Sur un peu ce travail des assises que nous portons. liggéeyu assise bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ay at yu bëri ñu tënk ko rek ci li nga xamante ne moom mooy la bonne gouvernance ci citoyenneté ak li nga xamante ne moom mooy acteurs politiques yi yëpp liggéey boobule nag ñu yàgg def rek amul ay coppite yu bëree ci boobule liggéey sax ñun mii suñu bopp wax nañ ni liggéey boobule warul tënku rek ci li nga xamante ne moom mooy politique waaye ñun war nañ ko mën a wëyal ci li nga xamante ne ci yeneen secteurs yi nga xam ni président de la république moom mi nga xamante ne daf ñu digaloon li nga xam ni ñu envoyé ko li nga xamante ne moom la ñuy def waaye tamit ñu jàpp ni rek waa société civile ñoom tamit ñu war nañ ko mën a dégtal waaye bu ñu jëlee en compte li nga xamante ne moom la ñi ñuy wax ci li nga xamante ne moom moo jëm ci liggéey bi jàpp nañ ni lekk na li nga xamante ne am na ay poñ yu bëri yi nga xamante ne war nañ ko mën a changer saytu nañu tamit li nga xamante ne moom la ñu war a def ci li nga xamante ne mën na nekk ci li nga xamante ne moom mooy liggéeyu la bonne gouvernance ndax gis nañu li xew ci biir dëkk bi yëpp depuis ci li nga xamante ne moom mooy report élection ak li nga xamante ne tey indi na ay jafe-jafe lu bëri ci Sénégal gis nañu jafe-jafe yooyee nag li nga xamante ne ñun proposé nañu ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu liggéey jàpp nañ ni dina nekk solution ci li nga xamante ne moom mooy jafe-jafe yooyee. Vont droit au but effectivement et répondent à ces problématiques que nous vivons aujourd'hui. Aujourd'hui, nous sommes là pour parler de la situation de la promotion 8. tey jii ñu ngi fii ngir waxtaane lu jëm ci situation promotion 8 Khalifa Gueye bi nga xamante ne moo jiite direction des bourses dafa fësal ni kat promotion 8 dafa daal di jot seen bourse ci ñetti at yi yu weesu te loolu nag kàddu yooyu nag mingawul ak dëgg ndaxte kat ñun suñu baccalauréat bi ñu ngi koy am ci atum 2020 suñu première année bi ñu ngi koy door ci atum 2021 ci weeru juillet bi te cycle boobu noonu sax mu ngi jeex ci 2022 ci weeru sulet bi ginnaaw loolu nag bu ñu jàllee ci deuxième année bi ci noonu la ñu daal di am suñu bourse ginnaaw bu ñu daal di inscrire kon nag da ngay gis ni Khalifa Gueye li mu fësal dëppoowul ak dëgg te lu jëm ci wàllum suñu machine man maa ngi jot sama bos bi ci atum 2021 kon nag da ngay gis ni kat ci atum 2020 ñun jotewuñu woon jàng jamono ji li ñuy sakku ci directeur bi nga xamante ne moo yor wàllum bourse mu jox ñu suñu xaalis ndaxte kat mu ñuy amal ci lu toll juróom weer ñu nga xamante ne ñoo fare ci université bu Cheikh Hamidou Kane di université virtuelle te si juróom weer yooyu noonu war nañu jox ci lu toll 235 000 fi mu toll nii kat ñaari fan dong di 48 heures lañ ko may ngir mu fay ñu suñu xaalis bu fekkente ne deful loolu nag dañuy gën a accélérer la cadence. S'ils ne réagissent pas, nous vous disons que nous allons passer à la vitesse supérieure. ñu tëgg yi première loi yi déclaration patrimoine ak OFNAC forum civil liggéeyoon na ci liggéey bu mucc ayib mais ni ñu ko tëggee woon dafa jaaroon laajoon ay noddanti yi mooy ñu fexe ba ñi nga war a xam ñuy déclarer seen patrimoine lañ leen dénk xawoon néew parce que milliards la ñu ne woon ñu wàccee ko ba ay 500 millions ak yooyu yi nga xamante ne dañuy am pouvoir te amuñu xaalis wala ressources publiques yi ñu leen dénk mais yor leen pouvoir boo xamante ne am nañu sañ-sañ mooy ci liberté ak dignité ñu am alal ñooñu tamit ñu war leen ci boole mooy élargissement assujetti yi loolu gouvernement bi topp nañu ci loolu mais dañu laajoon aussi ka lay gën a xam pour intérêt transparence ci vie publique bi ak régulation dafa laajoon ñi nga xamante ne ñoom ñoo def déclaration patrimoine bu ñu ko defee à l'OFNAC ba noppi dañ ko rendre public ku nekk ñu xam kii de bu ñu koy dénk bi lépp ndomba tànk wala ñu jox ko bii charge publique ñu war a déclarer patrimoine am lii la amoon ba muy génn lii la am. waaw suivi war na mun a am parce que ay loolu lay permettre déclaration de patrimoine mooy que booy dugg ñu xam ne lii nga yore booy génn lii nga yore boo amee écart ñu ne la lii naka la demee nga indi justificatif yi war du loolu om nag xam dénk na ne lii la yokk ca loolu jaarul yoon def dama war a def loolu instrument juridique yi yegg si am na la nga manqué ci loolu mooy lu mel na Niger
nga xamante ne foofu déclaration de patrimoine ñi nga xamante ne ñoom ñooy assujetti dañ ko rendre public. Kidnappé après. Kidnappé, t'étais en vacances. Tu aurais dû venir avec moi. Gis naa la nga libéré Diomaye rek. Ma ne waa ça va naka ma ne waa ji du ñëw wettali ma fii muy naan libéré Diomaye. Tu m'invites. Mais si tu demandes ma libération, dis-moi on ne me libère pas. Mais quand tu es en vacances, tu m'invites. Ça va? Il est où Ousmane? Il vient de partir. Il prend l'axe Vélingara pour aller vers Tamba Kédougou. Okay. Après, il redescend sur Kaolack. Ok, mais passez-lui mon bonjour. De toute façon, on se verra. Inch'Allah, Rabbi. Je vous souhaite bonne chance. Et bonne continuation. Non, dis là-bas. Amin, Inch'Allah. Comment tu vas? Ça va? Plaisir. Ça va. Depuis la partagez surtout. Ça va? Bien, merci. Momo Nagadef. Ça va? Bien, merci. Courage à toi. Mais tu as bonne mine. Tu as bonne mine. Tu as bonne mine. Vacances, ça va? Bien, merci.